mooy jafe. waaw mooy jafe. loolu nag nant moo ko mën a xam. boo gisee Siri Dia TFM yëpp macha allah. loolu dañu xam artiste bi nooy liggéey ak moom. Horatio. waaw Baye Cheikh. waaw dèjà man dama leen di nuyu dina baalu àq ci korité gi nga xam ne moom la ñu yàlla may ñu fekke ko. di ñaanal ñi ni seetaan ñëpp ak Sénégal ñëpp yàlla defal leen jàmm. comme ni mu ko waxee rek Pikine ak TFM benn la. ñun ñu nekk fa tamit di liggéey. ci télévision Futurs Médias ñu nu fay gis. muy Pikine production. ñu def émission table yaa ngoone. tey damay kontaan trop pour ñëw sa kër. ndax kër gi yàgg naa gis nga fi dalal ay gan. mais dafa am lu may arrière tuuti ci ginnaaw dafa am émission boo doon def ay jamono. bu tuddoon la télé état nous. yàgg na moo nekk nii. man dama naan ñun artistes yi. la télé état vous. la télé état nous. tey ñoom moom waaw c'est que artiste mooy kiy prévenir kii prévoir l'avenir. day prédire l'avenir. man dama ne artiste soxlawul muy fàttali. soxlawul muy wax ci présent. na wax ci liñ jëm. dëgg la. na wax ci liñ jëm. xëy na nag loolu moo waral tey. yow sa bopp man damay considérer comme artiste. parce que tu es un artiste. dama lay xool sa liggéey. gis naa nekkuloo defoo animation kese de. te defe naa ne ñi la xam. xam nañ ne toogoo di animé kese. yaa ngi ci leen. xëy na nag mënoo nekk gardien nekk prisonnier. mais yow fexe nga ba nekk gardien ak prisonnier. dafa ngarale. da ngaa ngarale. li nga wax de yow doo yam ci reer rek naa la jox déwénul bu duur. waaw as doon dañ koy wax lu baax. vraiment mu doon lu rafet nag moo koy rafetlu trop. sama teewaay fii ci Nduxura. moo waral sax tey. ma jël lu beeg mbaxane meeg. tege ko et puis korité la ah. korité sañse la korité sañse la. mais néanmoins teewul kër gi avant may egsi fii passé naa ko à la loupe. loo gis ci kër gi. non kër gi tout à fait extraordinaire. mais ginaar yi kontaan non ginaar yi bàyyil ba kudd ñëw da nga bëgg a xool ginaar yi. ginaar yi dama ko war a xool assise. dama war a xool ginaar yi nga war a étudier. expertiser ko def ci contre expertise def ci sur expertise. parce que ku ma xam-xam ma ci expertise. l'expertise te Aliou Ndiaye expert la moom yooyu la bëgg. waaw gis nga yooyu laay yëngu Baye Cheikh. xanaa sa kanam gi sax kanamu garmi la. déggal li ndax su ma ko expertiser su ma ko xoolee nii. loo gis waaw. mi ngi kaaje de. booy wuy ma xoolal. kii dina am lu kenn dul am et puis koor gi on a eu aussi Bakayoko le Sénégal yëpp xam. ñu ngi la découvrir grâce ak Café avec. après nga ñëw nag ci koor gi ren. ak Yoko. ah man pas plus tard que démb rek ci bi ñuy jeexal koor gi seetaan naa ko j'étais content surtout bi nga ànd ak sa nijaay bi naan ko nijaay ba nax ko ba tëmbal ko ci biir géej gi donc muy ay délire yoo xamante ni yow tu es venu ak beneen facette j'étais avec un étranger bu la doon seetaan alors mu ne ma moom ce qui m'intéresse chez lui il parle français et moi je comprends ah parce que ñoom Aziz actuellement seen combat mooy ak ni ñuy duggee ci télévision numérique bi ak 5 chaînes de télévision yu groupe Futurs Médias di waaji ibi mooy di doubler bu ñu làkkee wolof ci loolu yi ñu doublé ko comme ça ñëpp mën a comprendre ñoom ils sont en train de travailler là-dessus ak équipe de production bu Futurs Médias mais yow am na rôle yu neex yoo xamante ni proposé nga ko Sénégalais yi ci weeru koor bi n'est-ce pas mon frère c'est vrai y a pas l'homme de non y a l'homme ah y a l'homme d'accord vraiment je salue tout le Sénégal tout le peuple sénégalais et je demande aussi de féliciter beaucoup les artistes sénégalais voilà et je les respecte parce qu'aujourd'hui j'ai regardé toutes les séries ils ont tous du talent et ils ont besoin d'aide moi aujourd'hui je suis toujours un produit d'un café avec voilà et on est en pause on est en train de préparer la 3e saison j'ai risqué ma carrière Pape Cheikh Diallo aujourd'hui au passage je le salue c'est Cheikh Yérim Seck et Didier Books je les évite aujourd'hui d'abord parce qu'ils m'ont vu dans une autre production qui est ma production mais je l'ai fait parce que j'ai eu mal aujourd'hui tout ce que j'attendais de la Casamance je suis allé à Bakel en tournée je suis arrivé jusqu'à Tamba. J'ai dit ça c'est quelle route? On me dit c'est la route de la Casamance. J'ai dit je vais voir. J'arrive, j'ai la trouille. Mais j'arrive jusqu'à Bignona. J'appelle un enseignant, un ami, Aliou Gassama, qui est un artiste aussi, qui est mon ninja, qui me reçoit chez lui. Et je commence à lui parler, mais c'est où il y a la guerre, c'est comment ça se passe. Mais Pape Cheikh Diallo, je n'accuse personne, mais que les médias arrêtent. Quand il y a quelque chose qui se passe dans un pays, vous le dites. Quand ça ne se passe pas, qu'ils le disent. Tout à l'heure en venant, j'ai croisé des amis qui m'ont dit, toi tu étais à Casamance.
Ils t'ont pas tué là-bas les rebelles. Je n'ai pas vu les rebelles. Je marchais jusqu'à 2 heures du matin. J'ai fait 2 mois à Casamance et par l'intermédiaire de Alou Gassama et Ablai Koli, qui sont les 2 artistes culturels là-bas, les ambassadeurs de là-bas. Voilà, et qui ont été dedans. Voilà, donc toi tu as voulu montrer beneen aspect bi nekk Casamance que am na jàmm. Effectivement. man mu la gisee rek yaa ngi wone hôtel de ville bi. Effectivement. Il y a de très bons coins là-bas. Effectivement. Il y a la paix là-bas. Il y a la paix. Même s'il y a de petits problèmes, mais des problèmes yoo xamante ni Oui, mënul yàq deru Casamance. oui, voilà. Normalement. C'est ça le Normalement. message, et je pense que c'est ça le rôle d'un artiste. loolu moo taxoon mu am solo li ngeen doon liggéey ci biir koor gi. moo tax itam ñun tey on s'est dit dañ leen di telloo njukkal balaa ñoo recevoir benn waykat. balaa ñoo def ak émission qui que ce soit. dañuy wax ak yéen ñi nga xamante ni ci biir koor gi yéen a taxani woon ba sénégalais yi mën cee jëriñu. et yow def nga ko Casamance ñoom ñii def nañu ko Ibrahima Sénégal yëpp xam nañu ko ci ndaanaan gi mu doon Aziz itam toujours derrière yaram ci soo yaram ak jikkoom bi mu yor ci soo ba tey ñu ngi koy waxtaanee quoi. donc ce serait bien kenn ku ci nekk enfin ngeen joxe seen message ak Korité tay bi bu ko defee ngeen gën a mën a dalalaat xelu sénégalais yi parce que yamale wuñ ko ci koor gi rek. après koor gi à partir de demain rek dañuy sóobuwaat ci liggéey bi. voilà. voilà Pape Cheikh surtout sax ci li may war a ñëw. mooy partenaires yi nañ ñëw. Morning. partenaires yi. waaw. sponsors yi. nañ ñëw parce que kuy sponsorité. nga ne. sponsorité. sport. Ibrahima non defal naa non baalul dañ nañ àq fi ba pare mais sponsorité nag waaw muy bëgg a voilà non non. tout le monde il a fait la sponsorité. donc war a jël ci théâtre bi. parce que Pape Cheikh ma waxal la benn affaire. ñun rek nga jox sa produit. ñu dugal ko ci waañ bi. dugal ko ci sa fi toilette yi bu dee saabu ñu sangoo ko. bu dee lekk ñu lekk ko. pendant at image fu muy jàll ci produit day jàll. sa deret du tuuru. toj na fi. waaw Baye li mu wax am na solo. vraiment artistes yi dañu leen war a jàppale. nekkul lu ñuy wax rek mais damay jàpp ne artistes yi seen bopp. mën nañuy jàppalante seen biir. comme ni ko grand Aziz di defee. nga xam ne bu amee ay production day woo yenn artistes yi nga xamante ne am nañ talent. te gis na leen ci casting bi. mu invité leen ñu ñëw bokk si produit am fa dara. loolu am solo la. damay remercier tamit ki nga xam ne mooy doyen di ko nuyu bu baax a baax. tamit artiste bu baax la ku yaatu la comme grand Abdou Aziz. Ibrahima moo koy nuyu aussi Bakay ko la même chose yow moom mention spéciale laay defal Baye Cheikh dañu lay ñaanal yàlla guddal sa fan defal la jàmm parce que nag mën naa jàpp ne jàmmu Sénégal sax mën na jaar ci yow dëgg la jàmmu Sénégal mën na jaar ci yow parce que boo xëyee waxati nga lu rëy boo xëyee jàmm ngay dox di ci dox ba 11h waxati nga pour man war nga am ku la relever koo xam ne 11h bu jotee kooku mooy dox ci jàmm di ci dox ba minuit jot waxati nga lu rëy Baye Cheikh yemoo foofu da ngay jëlaat minuit di doxaat ci jàmm ba 3h du matin muy naaj show loolu man la kon Baye Cheikh Sénégal amee na la njukkal maa def yooyu plateau bi nga def nag mooy la télé état nous maa ko def moo tax Baye Cheikh mënumaa dem noonu te vraiment remercier wu ma la maa ko def tàgguwuma la parce que j'avais même temps yi boo xoolee dama làqatu koor gi kenn gisuma parce que dama duggoon studio dafa am benn son bu ma doon liggéey boo xam ne yow laa ko jagleel waay benn musique boo xam ne vraiment musique la bu bees tàq boo xam ne musuma ko joué fenn nga ko dans le monde li nga ma koy laaj mais musique la boo xam ne man maa ngi koy doo ko joué tey mais fii laa koy njëkk a joué donc ko bëgg a joué nii dama koy joué musique son bu gàtt la nag dama koy joué ngeen am sérénité aussi ngeen bañ a loo ngi yëngu de waaye Korité neex waaye ndekete Korité ku ñu la neex ngay def waaye mooy ëpp ndewenal lii de mooy nu ko ne def lu ko neex yaa ñu ëpp ndewenal Pape kii de dinaa sécurité bi aussi sa kër nga wax leen ñu téye fans yi balaa ñuy jógee parce que waa Nduxura gis naa leen waa gars yaa ngi ñëw tam rek ngi daw song ñu ngi ñaan si voilà on y va à 3 defal décompte bi ayca 5 4 3 2 1 go Darling, darling, stay. lii rek lañ mën a woy Oh, bye, bye, baal ma ak darling, darling, stay. Hey, baal bye, baal waaye sa ndewenal indaxee ba nga yokk de bye waaw baax na jërëjëf jégg nañ la Kudu demal ci biir booyee naa la Kudu
200 000 yi ma la jox sànq. joxal ma ko ci fukk. xaalis bi nga tudd saa yi nga yokk. Kudu joxal ma ko ci li ma Marème Faye yónnee. kan laa koy jox. joxal ma ko orange. 200 ñi mere naa leen. waaw 200 wuy ma kenn baalu la. mooy yéen ñi ngeen def nii dem parce que nag dëgg neex. yow bàyyi ma man baal Horatio merci et merci ñu ngi gërëm bu baax fàtte nga say weer léegi wuy ma àndal ak Kudu ci li ma Marème Faye jox première dame. li ma jox ñoom ñaar ñi sax nañ ñëwaat. waaw li ma jox joxal ma ko ci joxal. waaw kon dem leen léegi comme 200. déedéet doxal ñu dem. xaar ma ñu ngi xaar juga. faut pas y parler. waaw même ces poulets là. waaw. je voulais les expertiser. oui mais c'est plus la peine. c'est plus la peine. déjà expertisé. d'accord voilà joxal ma ko joxal ma leen. ba xam da ngay démarrer. Voilà, je vais demander la route. Comme c'est comme ça on dit chez eux. Parce que j'ai donné l'argent là, tu veux partir. Non, ils n'ont qu'à D'accord, m'attendre. ok. Non, ils n'ont qu'à m'attendre. Y a pas de problème. Parce que moi là j'ai donné l'argent, toi tu veux partir. Ok. C'est mon frère. Ah oui, problème, demal. Vas-y, c'est pas grave. C'est pas grave. yow ñu dem xaalis tànk bi déggoo ma dem. J'ai dit merci quand même un peu. Vas-y, dis merci Les alors. gens de Casamance, ils m'ont donné cadeau. Je leur dis merci. ñoom Voilà. ñëpp tous les Casamance merci. Tout la Casamance. de la Casamance waa léegi de vous. déggoo olof Ah, ma de vous. waaw. Ah non, mais. bien dans la maison des Je parcelles salue, et le sincèrement, je salue yow kii moom tous les gars de la Casamance. man de xaaral ma ñëw. Je salue, Ouais, beaucoup je de salue choses, tous les gens beaucoup de la fait qu'il y en a Casamance, que d'autres. y compris le phénomène Family Events. Tout le monde était en production, c'était difficile. Ouais, ouais. Ils sont venus, Et ils sont venus avec toi, avec ils t'ont Diamant. accompagné. Et toutes les autorités aussi, Voilà. qui ont mis une escorte derrière nous, qui nous protégeait pendant le tournage. Super, Et super. remercier beaucoup la TFM. Parce qu'on est venu, la date était limite. Aucun sponsor ne pouvait nous suivre. Je ne sais pas si vous avez remarqué. Je me rappelle. Ouais. La TFM a trouvé l'écran que je remercie aussi pour nous accompagner. Tout à fait. Et dit à tous les artistes sénégalais, la prochaine fois qu'ils partent en Casamance, Voilà. qu'ils partent tourner, Voilà. ils verront. Moi, je suis parti, j'ai vu. Et tu as vu? Ils n'ont qu'à Tu partir. nous as montré un peu. Ils vont voir. Wow. C'est un peu. J'ai une autre production qui arrive, toujours dans ma même maison. Tu sais, ici, un bébé TFM. Une autre production qui arrive. Je viens. Yoko Solution. Je vais régler toutes les solutions. D'accord. Merci beaucoup. Au revoir. Xam naa ne amoo jot. Demal ñaani ndéwénal Non, la. non. Merci. Non, c'est les 200 000 là. Que tu vas prendre, hein? Pour toi, c'est pour toi, je mange. Voilà, Je mange pas pour les gens. va prendre. ñëpp xaj nañ ci. Merci, hein. Ouais, de rien. Et même pour le poulet là. Kompolo la. Kompolo la. Diw kompolo. bu ñu fi toogoon lekk yi jeex. xamoo yoo ko mi. Casamance la xiife. ah moom bët lay lekk. yow tamit. gis naa ko waaw. waa Pape fee laa tegoon sama chaise bi ni ma waa tonton yow sax sama xarit nga toog tey nag reer bi nag balaa doon neex nag. waa Gargot yëpp daje fi. Gargot tan ci yoon bi waroon ma téléphone. fu ñu toll ñoom ah tamit. ñoom fu ma pikiro ñi naan fay. damaa bëgg a préparer wu xam nga ci kanam nag damay soirée damay def xawaare. teg ma ambaleel man dama damaa war a xawaare ci kanam ak Kinelam. déedéet kay. xawaare bu rëy ci télé bi. fii. waaw. ah. waaw. waaw xeex du ju baaxu ca. kaay ci suba ba tey maag sénégalais yi. waaw il faut que nag mu am nu ma ko nag jeexalee. Pape Cheikh wàccal seen kaw. waaw waaw yéeg say naa nawle lan nag yéen nga sénégalais yi wàcc leen ak ñoom. waaw yow mais Pape kër gi wéetoo fi. man kat dama fee déggul moom rek a fi ne. kër gi nag dafa neex ba nga xam ni. dafa neex ba nga xam ni coin bi moo calme. xam nga léegi ci suba ñu ngi koy wax. li xew mooy génn Dakar. waaw. Dakar xam nga dafa commencé feeñ. soxna si laay léegi wax nag génn Dakar. man mii yow rek damay a kii kii. wala kii rek a fi ne. moom moo fi nekk non waaye man damay toog. temps yi dañuy kii. da ngay toog waaye dañ koy temps yi dañ koy nëbbu waaw. da ngeen di génn di ko Pape xam nga lu ma bëggoon ah. waaw kay ñii laa doon xaar. waaye sama mbokk yi ñëw leen. yaay loolu waa kii du Pape Cheikh. dégg nga Fari Diallo. waa Abdou Aziz. mais Guèye nga. déwénati leen. baal leen ñu àq. baal leen ñu àq. yàlla nu yàlla bokk xarit. waa kii sama xarit sama doom. baal naa la. waaw. amiin amiin. waaw déwénati. mais baal ma baal naa la ayca. yàlla nu yàlla boole baal. nu lay wooweeti sama xarit bi. non am na Guèye Lorange. waaw kay non Guèye Tera Guèye Teranga de. Abdou Aziz. waa Cim. mais Guèye fii Gànna nga Mbaye fii laa génn tey Baye Modou def li. daaw Baye Modou Fatim ma Baye góor Modou Bigué Mbaye. Gire Mbaye Demba. Xoy Mbaye Demba. Lati Mbaye doyen nuyu Demba. naa ak la. Yaboy Mbaye Demba. boo bëggee sax ma yóbbu la. yóbbu ma maa fa nga bëgg ma yóbbu la. aji naa mi ci ndoor. waaw. Elke Demba ca Lambaye. yii loo ñu faramaare. toogal. nga Pape Cheikh ñu ne la waa na per. ñu ngi per dama ko yónni ci bitig bi mais mi ngi ñëw.
mais mi ngi ñëw fii de la yendu dama ko moom daal laax la lekk rek waaw yéeg ci néeg bi ci kaw chambre d'ami ba fa la nelaw añ siwul ba tey danoo dajee ma yónni ko ci boutique bi mu ne ma mi ngi ñëw mais ñu ngi jaar bu baax a baax nelaw na de xaw ma